mbokk yéen ñuy topp ci GMC communication waxtaane lépp lu jëm ci xaru Ladoum dalee nag jaam xam ngeen ko xaru Ladoum yi nekk ay xar yoo xam ne daanaka mënees naa jàpp ne bokk nañu ci xeetu xar yi gën ci jamono bi képp ku yar ak jur li ñu nemmeeku bu weesoo borom yenn couleur yi nii na nga xam ne moom moo di xar boo xam ne daal dafa am tupp weex ak li nga xam ne moom moo di ñuul ñu leen di woo ay cuulul nekk nañu ay xar yoo xam ne gars yi sopp nañ leen lool ci mbaar yi ba sax ñenn ñi ne ñoom cuulul yooyee ñoo di ay xar yi nga xam ne dañuy doon gàllaaj ci sa mbaar ba tax na ñu ci bëri dañu koy di xëccëkoo xaru cuulul bu weesoo taar bi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci yaram gi nee nañu loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax gaañi di ko taamu ndaxte gàllaaju mbaar lay doon te boo xoolee sax li nga xam ne moom moo di noir blanc wala bon gris blanc boobu ñuy seetlu ci couleur bi daf koy joxaat beneen jëm xoolal xar mu mag mu mel ni gaynde ak ñi nga xam ne ñoo meññ ci ñoom rawatina yi tamit li nga xam ne moom moo di ay sonko ak yu ni mel nekk nañu ay xar yoo xam ne ràññeeku nañu lool ndax taar bi nga xam ne seen couleur boobee moom lañ jox waaye day fekk itam mu bokk ci gétt gu baax ci giir gu baax ba noppi itam ci suus bu baax lu ni mel day firndeel bi la yoon yéene gi nga xam ne ñu ci bëri am nañu ko ngir taamu ci seen ay mbaar moom ay cuulul moo xam bu jigéen la mbaa bu góor moo xam femelle la wala mu nekk tamit ab mâle wa ilaa mu nekk jeune femelle wala jeune mâle wala bon sax mu nekk une grande femelle wala un grand mâle lu mu ci mënti doon ñu bëri dañoo jàpp ne daal xaru cuulul daanaka mooy li ngeen di gis nii am couleur noir et blanc ba pare blanc bi mel ni kuy sotteeku ngëneel la ci mbaar loole nag boo ko seetloo bokk na ci foo dem ci këru éleveur yu mag yi diñ fa fekk benn xaru cuulul rawatina yi tamit li nga xam ne moom moo di ca meññeenteel ga xar ba nga xam ne moom mooy femelle dominante bi wala mâle dominant bi wa ilaa ñoom ñu génn dem def recrutement ci xeet bi nga xam ne xar boobu ci lay bokk seetlu ba fa gën a cuulul ñu wàcc ko waaye terewul de xar yi nga xam ni tamit ay ndaanaan lañu bokk na ci borom deru noir blanc yi wala ñebbe